أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax fu nu mën a nekk ci àdduna bi rek moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi xel gi di leen wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a mujjee ñëw koo xam ne abonné ko ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. tey nag dañ leen fas yéene indi benn secret boo xam ne secret bu ama am solo la ci wàllu mahabba ay secret bu ama am solo la ci wàllu mbëggeel secret bu ama am solo la ci boole diggante boo xamante ni dafa xaw a ratax diggante boo xam ne dafa rataxut nga bëgg mu ratax secret bi gaaw na ci lool. waaye bala ñuy sori rek dañuy fàttali mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a def lu listixaar fu mën a nekk ci àdduna bi mën nañu contacter dañuy def listixaar à distance ci numéro boobu muy 684 28 28 incha allahu rabbi képp kuñ ci contacter des nañ la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allahu rabbi. mbokk yi nga xam ne dañu yittewoo ku leen dimbale ci wàllu ñaan tamit foo mën a nekk rek dinañ la dimbale ci wàllu ñaan bu baax a baax a baax. garab yu am solo yi ni defar muy garab yi kàttan yi ñu tudde ko musxam disponible na jamono bii ñuy wax ak yéen même jaaro yu am solo yi nga xam ne ñi ëpp léegi xam nañ ko bu baax moom it disponible na képp ku siy teew rek mën nga ñu contacter. mbokk yi tey nag dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne bu spécial la di secret bu làqu di secret bu gàtt waaye nag bu bari njariñ lool muy baat bi ni wax mudhaamataani muy benn baat boo xam ne aaya la waaye nag muy benn baat boo xam ne lamboona ay turu yàlla ci biir yu ama am solo. dinañ ci dikkaat ci beneen vidéo gën kaa toj ba mu gën a leer waaye tey dafa am lu ñu yëkkati boo ko bëggee jëfandikoo mu jëm ci wàllu boole nii nga ko gisee ni baatam mudhaamataani nii nga ko gisee nga koy binde ngay fexe ba yaatal miim gi ba mu yaatu nga dugal ci biir muhammad tamit da ngay fexe ba yaatal miim gi ba mu yaatu boo ko yaatalee ba mu yaatu nga fexe ba xadat bi muy 664 xadat bi da nga koy dugal ci biir miim yi fexe ba xadat sa tur ak turu ka nga xam ne moom nga bëgg ak juboo am seen diggante seen ñaari tur ngay xadat boole ko lim bi muy 664 nga boole xadat yooyu dugal ko ci ñaari miimi muhammad yi boo noppee nga fexe ba jëmmi kayit wi nga bind ci ñett benn bi na nga ko def ci sa kalpe wala nga def ko téere ndigg takk ko benn bi na nga fexe ba wut doomu soble nga def ko ci suul ko fuy tooy benn bi si def nga def ko saafara di ko diwoo incha allahu rabbi lii de mbokk yi doo ko def mukk takka nga dugal turam ci biir topp la comme xaj ni muy toppee borom ñu secret bi am solo kon bii leen leen indiloon tey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf